Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokk julit yi teew bokk talibi Serigne mo ngi len di nuyu ganga rafet tam nuyu nuyu bi nga xani mo gëna matal ci nuyu yi muy assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne mi ngi nuyu boy nuyu jigen man ndaw ñepp mi ngi leen di nuyu di sant nak ne jant gi mi ngi ci jital ci gonay ñom ñu wote bis bi ne ginaaw mo sant yalla bi ni ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mi ngi sant gonay bu baax di len dolle nepp ñu gëna ko gor lu bu baax kenn ku ci ne mi ngi lay deeng nga tok tok sa kilifa te diggal sa kilifa te gor gor lu ci liggey ak jaamu yalla ah ndax ndaw saytaare da koy yomba da yomb saytaare mu nax ko lool ndax man na nek ci mbir deeri sax ak na ci borom te fek na na dem bu fenn ak bon rek la kon dama bëgg nga fi ngeen tollu ngeen di yëngu ci ci talu bi na mel ni defa bu len dara na ngeen ci gogol lu ngeen def ak na ngeen ko xex te gëna la xaw wa bu baax te gëna jang ak talu bi bu baax te gëna gogol ci talu bi baax te boole ko nepp jaamu sunu borom na ngeen gogol ci jaamu sunu borom na ngeen gogolu ci jaamu sunu borom na ngeen gogolu ci liggey na ngeen gogolu ci dolandiku ab yar bu baax di sant mbolem ko fi nekk ay jigéen sa borom kër na nga ci gogolu topp ay ndigalam ci lepp lu mu la digal lu baax nga gogolu jëf lepp lo xamni sa faan wala na nek bu la ko tere baye ko ko xamni ki nek nga fi tay goor ñeppul mo nga am ab xarit xarit ba nga xari mo nga yaakar na nga goor goor ci lam lay digal nga diko def lam lay tere nga diko baye ndax amna ab xarit rek te top sa bakkan lolu taxul ñu wutuk serigne ab serigne da nga top top ci mom mu dila digal ci yoru yalla nga diko jëf mu dila téré ni yalla téré nga diko bayyi te fonk ko serigne bu baax te diko siyar diko nimmi ku bu baax diko yeg bu baax nak kon ñun ñepp na ko golu soobu ci yoru l'islam te taxaw ci yoru l'islam ak talibé ndax lolu moñu jëri tay ji moñu jëri ëlëk serigne bi nina mom la ñu yitt lu ñepp lañu maafé ci jaamu yalla suñu borom serigne bi moñu ko wax te lolu la bëgg ñun ñepp lu maafé ci xamna nak waxtu wi dafa xawa ak nak togaay bi yagg na ci mom ba li mo bëgg na wax lepp lepp yitaay bi ak togaay bi moko may waye nak ñu yublo kaddu yoyu ba bari ni yoon non it ne mi ngi len di sant mi ngi len di gëreum di len ñaax di len jàkke bu baax ci gogolu ci l'islam ak talibé nanu gogolu ci l'islam ak talibé ndax loolu lañu ci yalla andi ci li yalla su borom nonu ko andé man na nit xam ko te jàkke ko bu baax mo jaamu ko
wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne ci lu jaamu ma ko jaamu bu gi nak non lañu wara dar su bakkan bu baax gor gor lu ci liñu man lepp ñu diko ci def kem la ñu tata liñu ci tele ñu diko yene te gor gor su sarlu ci bu baax ndax yalla su borom moonu bind andi ni ci aduna te andewul fi lenn lolu kon nak nañ ci gor gor lu baax bunu paye sunu bop bunu paye sunu bop nit ku baax ni paye bop kon nak nañ gor gor lu di farlu ci ndigalit sunu borom di wat ko nek terawul kayam ndax doom adam yalla da ko fonk lol bu ko lol kon nak fonk gi mu fonk bëgg lu war na ko xam bu baa ba tax limu lu sant nit ko gor lu bu baa ndax yalla teral nañu sutural nañu wëssegal nañu gëreel nañu kon nak nu no dess kon nak limu ñu sant nañ ci gor gor lu ndax kan ku nek bind na la sa wëssegal mi ngi lay wéral nga man ko jaam fi mi ya ngi man di tax say soxla di man di liggéey te liggéey yooyu nga di ci bëgg a teet kon nan jox yàlla jukkal sunu borom lu jukkal nanu ko góorlu ci li mu digal nu di ko def li mu nu tere lu mu ci lu ci man nu di ko bàyyi ngir jëm ngir ci mag wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu li nu sëriñ bi wax na xam na ci ang ak ay wax ko ba mu mat waaye ah waxtu fi yàlla sama xol ak sama xel jukkal la mu bëgg na wax loo dégg ma mën nu ko wax waaye nag ñu ci leen du lii bay ngeen jàpp muy liggéey ak jaamu yàlla ak li nga xamante ne moom lan sant moom sunu borom mu di ko def li mu ñu tere li mu ci man nan ko mooy bu ñu ko def bu ñu ko jege. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi. بما يثر الأولى زال قد فجاء بداية أبدل من لله يخفجا أبدل لربي كلم لا شريك له وشفر يوم النور الرجل Thank you.